les bienfaits du citron. tey nu fas yéene waxtaan ak yéen njëriñu limon du fruit bu am njëriñ ndax ferñeent yu mu ëmb daa am solo lool ci yaramu doomu aadama. bu ci njëkk limon vitamine C la, dafay renforcer yaramu doomu aadama nu koy wax ci nasaraan le système immunitaire. limon bi da koy renforcer bu baax a baax. bis bu ne booy jël limon day tax xeetu infection yi di soj wala rhume danga see mucc lool. limon ba tey boo koy def jus ak ndox bu nugg dafay raxas sa yaram ba mu set wecc, ndax lépp luy xeetu toxique boo xam ne fekk na sa biir yaram jus limon ak ndox bu nugg boobu day dindi toxique yooyu ba mu set wecc. limon noo koy def suñuy añ wala nuy reer di ko paccal muy indi goût bu neex, waaye tamit dafay tax li ngay lekk dafay gaaw a rees. ba léegi limon au delà si wàllum def jus def si añi dafa am beneen rôle bu muy joué muy nettoyer, ndax dafa am acidité boobu moo tax limon am ay agent antibactérien antiseptique pour nga mën a nettoyer, ndax dafay désinfecté. limon dafay désinfecté, donc limon lu am njëriñ la ci dundu doomu aadama, ndax dafay renforcer sa système immunitaire, dafay améliorer sa digestion mooy day tax nga gaaw ma reesal. waaye limon tamit mën nga ko utiliser pour nettoyer, pour désinfecter sa kër. donc limon ay njëriñ kese la.